salaamaaleykum mbokk kaay moom ñu ngi leen nuyu bu baax tey ñu ngi fii tombeek 3 février 2024 tombé également bisu bi nga xamante ni si ñuy màggal mu Baye Jim Ndiaye donc ñu ngi fii ci mairie Kayemor toog ak ki nga xamante mooy monsieur le maire ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Insa Seck. monsieur le maire tey ñu ngi fii donc bëggoon a xam li nga xamante ne aussi mooy actualité ak li nga xamante ne mooy réalisation yi nga xamante ne commune bi ñu ngi koy doxee mais avant tout dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy réalisation yi nga xamante jot na fi jàll muy don bi nga xamante ñëwoon na fi jëm ci wàllu daara yeeg wàllu jumaa yi ci foofu la ñu dalee ci réalisation yi donc ban jàngat ngeen ci am. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax rek ne ñu kontaan bu baax a baax aussi si Akassa TV du moins di wax rek ne tey ñu comme ni nga ko waxee ñu ngi fii ci Kayemor nekk tombeek le 3 février atum 2024 den wax dal leen ak jàmm di kontaan tamit ci dalal bi nga xam ne moom ngeen ñu dalal comme ni nga ko waxee rek sa njëlbeen wax mooy li nga xam ne defal nañ ko fan yi ñu génn mu jëm ci wàllu daara xam ne dafa nekk ay bassin yoo xam ne si ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu daara ji wala ci wàllu diine l'islam te nga xam ne tey ñi ngi jënk commission bi Modou Cissé muy président commission religieuse gannaaw bi ñu waxtaan ak moom it mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy wàññooñu daara ñu def seen expression de besoin maanaam seen i bëgg-bëgg ñu gis ne farata la woon ñu jox leen ay bassin yoo xam ne ni dinañ ko jox ndongo yi ñu mën ci toog di jàng alxuraan jël nañ aussi lu toll ci ay téere yu bari jox leen ko maanaam téere yi mën naa xam ne buñ koy xayma toll na ci 400 wala 500 téere bassin yi tamit mi ngi ci ay 400 et quelques bassins mooy bassin yu mag yi loolu wax dëgg yàlla ñu dajale nag sëriñ daara yëpp ñëw fii nii ñu jébbal leen ko ci turu conseil municipal bi ci turu askan wi parce que tamit li ñuy def noonu yëpp wax dëgg yàlla buñ ko mënee tey gannaaw yàlla askan wi moo tax te it askan wi lépp luñ mën ci ñoom lay demaat moo taxoon ñu defal leen ko parce que ñoom it ci lañ bokk ndax xam nañ ne dañuy jël suñu budget di ko jox ñi nekk ci njàngum daara nasaraan waaye tamit dinañ ko defee ci daalum nasaraan aussi noonu lañ ko war a defee ci njàngum mi nga xam ne moom mooy njàngum diine muy alxuraan loolu waroon ren ñu def loolu noonu muy suñu première geste boo xam ne def nañ ko waaw gis nañ loolu gis nañ tamit ouverture école tamit dañuy gis yenn réaction yoo xamante ne dañ koy def muy wàllu fourniture yi nga xam ne dañ koy def ci wàllu école français yi donc ñu gisaat beneen lot boo xamante ne aussi say partenaires indi nañ ko fi donc mu jëmaat ci wàllu école français yi ban jàngat nga ci am encore. waaw loolu aussi dañ ci gërëm bu baax a baax suñuy partenaire comme niñ ko gisee rek ngeen fekk ko fi sànq conteneur bi taxaw fii di wàccee benn lot matériel bu am solo boo xam ne nii ay table banc la ay siège am na aussi ay masque am na aussi ay médicaments loolu ñu ngi ko jotee ci suñu ay partenaire muy commune nu Porto Torres Porto Torres nekk na commune boo xam ne nii ci Italie la nekk ci région de Sardaigne ñoom bi ñu amee benn coopération décentralisée ak ñun ak ñoom maanaam wàllu xaritoo ak jëflante donc geste bi ñu njëkk a def rek mooy xool li nga xam ne ni matériel éducatif la boo xam ne mi ngi woon foofu noonu te ñoom utiliser tuñu ko ñu chargé ko ci conteneur aussi benn fondation boo xam ne moo fa nekk tudd fondation de Sardaigne accompagner leen aussi ci wàllu fonds xam ne tey conteneur bi li ko démarré location bi ak transport ba mu ñëw ba Sénégal tey ñoom ñoo ko fay kon loolu rek dañuy wax ne coopération am na solo parce que tamit dinañu jàppale ci lu bari loo xamante ne si ñun ñu ngi koy def surtout jëm nag ci wàllu njàng ak aussi wàllu faj kon dañ leen di gërëm de passage suñu partenaires yooyu nga xam ne ñoo nekk Porto Torres Italie. ok merci beaucoup monsieur le maire ba tey tamit aussi dañuy ñëw comme par exemple li nga xamante ne aussi mooy mairie bi donc ku fi ñëw di nga xam exactement visage am ak visage am bu njëkk wuute na donc visage su mairie bi ak visage bu njëkk jàngat bi ñu ci am ñun donc ak li nga xamante ne aussi mën nga ko si ba mel nii loolu lañ bëggoon xam durant procédure bi ni mu demee ba fu mu yegg si nii. waaw xam nga boo xoolee daanaka bi yàlla defee ñu ñëw ci commune bi aussi bi ñu dawalee quelques mois rek nga gis ne
ñi nga xam ne ñoo fi nekk comme conseil si biir commune bi ak ñi nga xam ne aussi peut-être mën naa wax ne ay acteurs de développement lañ bokkoon na seen i mbébét mooy mairie bi nga xam ne nii état du Sénégal moo ko fi tabaxoon depuis 2010 waaye kenn occupé ko woon yaakaar naa 2006 su ma juumul waaw te kenn occupé wu ko woon mu nekk fi nag dem ba wax dëgg yàlla mën naa xam ne yàqu ba kenn mënatu fee dugg donc seen bëgg-bëgg moo doon ñu defar ko parce que aussi amuñu woon mairie xam nga aussi boo amul foo ne ñu defaral la foo ne te demuloo fa kenn xamul lu muy niru moo tax ñu jël suñu responsabilité aussi ne fii dinañ ko defar mu nekk makkaan koo xam ne tey dinañ fi mën a liggéey dinañ fi mën a aussi dalal suñu ay gan parce que moom mooy tey suñu image bu njëkk ci biir commune bi looloo tax nag ñu jël suñu responsabilité jël suñu engagement réhabilité ko ci liñ ko préparé woon ci budget bi ñu jógee ci loolu aussi ñu équipé ko defar salle bi nga xam ne mooy salle de réunion bi defar aussi bureau bi nga xam ne moom lañ toog fii tey nekk fi defar aussi li nga xam ne moom mooy le secrétaire municipal le bureau des états civils aussi clôturer ko aussi aménager ko ak ay fleurs pour gën ko mën a jox benn jëmm donc loolu it dafay taaral commune bi te it suñuy partenaire stratégique yi partenaire économique yeeg ñëpp buñ ñëwee yaakaar naa fii lañ leen di mën a dalal te it fii la ñu war a mën a waxee ak ñoom ba ñu xam ne ñun bëgg nañ suñu bopp wala gëm nañ suñu bopp moo tax loolu dafa nekkoon farata nekkoon aussi doléance boo xam ne dañ jàpp ne il fallait que ñu def ko parce que it liggéey balaa nga koy def yàgg da ngay am bërëbu liggéeyukaay te bi ñu amee bërëbu liggéeyukaay nag mettre aussi les agents dans des conditions en tout cas favorables gis nañ ne liggéey bi mi ngi dox ay résultats mi ngi am ci wàllu état civil bi ñu am aussi si yeneen secteurs yoo xam ne moom la wax yàlla équipe municipale bi yor di ko doxal ci côté boobu tamit ndax mën nañ xam à peu près fonds bi nga xamante ni dem na ci xayma waaw bon fii boo xoolee bi ñu ñëwee pour def réhabilitation fekkoon nañ ci budget bi loo xam ne ni prévoir nañ ko parce que budget bi du ñun ñoo ko voté woon waaye li ñu fekkoon moo doon 14 millions pour réhabiliter fii nii c'est vrai que 14 millions boo ko déggee ci wax dafay bari da ngay jàpp ne 14 millions yi li ñuy jël pour def ko fi alors que du 14 millions carrément xaalis moo fi dugg parce que 14 millions daanaka day am TVA day am aussi tey fournisseur bi koy jël dafay joxe TVA bi wax état moo koy jël maanaam tey mën naa xam ne 14 millions yi bu TVA bi génnee xam nga dépense yi nga xam ne ni moom la def pour enregistrement yeeg yëpp génn yaakaar naa li ci des sax du mat 11 millions kon ci xayma booy wax mën nga jàpp ne fii 11 millions moom moo ci dem ci gannaaw loolu aussi amoon na équipement 5 millions équipement aussi day amat TVA donc TVA aussi 5 millions boo ko doon génnee TVA bi daanaka mën naa xam ne ay 4 millions et quelque 4 millions 200 wala 4 millions 100 moo ciy des nga équipé ko équipement yi ñëpp xam ne ne 4 millions mënul équipé fii déjà salle de délibération bi rek su mën naa xam ne tey waxuma la réfectionner salle de délibération parce que tey defaraatoon mairie bi mooy mairie bi ni ñu ko defaroon daaw mais li nga xam ne amaan na fi xam ne dama defaraat salle de délibération bi defar sama bureau defar aussi bureau secrétaire municipal bi changer porte yi loolu moom bu ma ko doon xayma mënu wax nu mu toll parce que du lu ma bind mais mën naa xam ne salle bi rek tey boo xoolee équipement bu fa nga xam moo fa nekk salle bi mi ngi ci 4 millions équipement bi saa nga compter nag peinture beeg maanaam tey plafond beeg xam nga jëm ci yëpp parce que mënu ma ko détailler parce que comme ci émission lañ nekk aussi doo mën détailler yu bari bureau bi aussi fii boo fi duggee aussi gis liñ fi def donc su may jox exemple rek 16 bi ma toog rek tey 380 000 lay jar 16 bi ma toog nii donc waxuma laa nag bureau bi tey boo ko doon xayma fi mu ne nii yaakaar naa ne mi ngi si 700 000 bureau bii nii donc nga ñëw armoire bi doog a ñëw si salon bi doog a ñëw aussi si yéen ci nekk porte yi bon soo si ñëwee mi ngi si ay 200 et quelques mille donc saa nga compter yeneen ñaari bu secrétaire municipal bi yooyu yëpp mi ngi ci peinture bi aussi ñëwagul climatisation bi spot yi fi nekk lumière yi maanaam yooyu yëpp soo ko calculer xaalis la donc du loo xam ne ni aussi mën nga ñëw aussi di ko calculer fii donc y a aussi la télévision les caméras de surveillance frigo xam nga yooyu yëpp pour defuñu ko mais dañ koy def parce que xam nañ ni fii la ñu ñi di fekk aussi fii aussi la ñuy gisee image yu Kayemor parce que nit mën na ñëw ci commune bi ba génn te xaj na doo yegg sax si biir dëkk mais fii ngay yem kon fii boo fi ñëwee wax dëgg yàlla war ngaa mën a yóbbu loo xam ne nii muy image bu rafet kon man mi fi nekk aussi su ma bëggee ñu jox ma cër
nga génn sol yére rafet wala sol yére baax ñu lay naw te yow bu ñu ñëwee aussi fi nga xam ne nii aussi mooy sa bérébu liggéeyukaay wala fi nga xam ne moo représenté askan wi ku la fekk da lay xeeb ak tooñ nga askan wi parce que ku xeeb askan wi yaa tax ñu xeeb askan wi donc moo tax du ma xaar exactement commune bi def di génne ay fonds pour defar ko mais su ma amee lu ma yàlla dénk ma mën ko ci def ma ko ciy def su ko commune bi mënee fay nag fay ko su ko mën dafay ñu xam ne bon li nga yi noonu la lépp fa lañ lépp jaare tabb àjjana waaw loolu it bon dañuy wax ne alhamdulilah la ñuy wax parce que it c'est pas facile nga gis koo xamante ni jëlal na la engagement boobu noonu parce que yan bi diis na donc ci askan bi yaakaar naa ne tamit woyof na ci askan bi mais yow si yow la gën a diis yan boobu ban jàngat nga ci am par rapport ak li nga xamante ne aussi yaa ngi koy mëne muy ay activité ak réalisation yi ci ginnaaw nga koy xool ci ginnaaw ak nga xamante ne lii par su ne da ngay am preuve que ne lii yan la. waaye c'est normal xam nga aussi boo xoolee maanaam dañ naan nit moom amul benn yenu bu oyof yen daal bi ci oyof mooy bi nga yenu léegi yen nekkuwaat ko boobu moom oyof na waaye mbaxane sax lu mu oyof bu yàggee ci bopp nga bëgg ko teggi donc bépp yen nag dama jàpp ne suñu borom moo ciy dimbale ki nga xam moom lañ yen dañaa ñun li ñu yenu nii suñu borom moo ñu ko yen te moom moo ñu ciy jàppale mbébét yi nag bari na parce que ci yaakaar la ñu demee parce que askan wi dañoo yaakaar yen ñu comme askan wi la xam ne daf laa yaakaar yen la moom li muy xaar ci yow mooy lam la yen nga fexe ko yóbbu fa nga xamante ne si tey maanaam moom fa la lay yebal te loolu it ñun ñi ngi ci parce que biñ fi ñëwee ba léegi gis na ay actes yoo xam ne jot nañ ko peser daanaka mën naa xam ne tey ñu ngi sant yàlla parce que doléance bu njëkk bu Kaymoor tey moo doon problème mu yoon di ko commencé fir gi ñëw ba Kaymoor dem Cissé ba Koundé ba Nganda def nañ ci ay jéego yu am solo suñu première rencontre ak président de la république loolu lañ ko wax ci élection yi aussi mooy législative yi nga xam ne génn nañ ko loolu doon mooy suñu combat bu ñu porté woon yàlla def na aussi am na gain de cause combat boobu parce que teg nañ première pierre travaux yi ñu ngi koy lancé instant yi nii société bi ko gañe muy Eiffage ñu ngi fiy ñëw def ay rencontre ak population bi def ay sensibilisation waxtaan ak ñoom aussi yaakaar naa d'ici semaine prochaine dinañ démarrer li nga xam mooy travaux yi loolu rek mën naa xam ne daanaka bilan la donte que sax du compétence su maire mais maire moo koy dox maire moo koy démarché parfois nag di nga toog nit ne la non mais lii yoon yi dañ koy def du sotti wala c'est politique la xam na waa demee moom il faut aussi ñuy wax maanaam tey boo lijjanti dara ñu ne mënul nekk ça veut dire que bu ñu nee ba gis ne loolu mi ngi ci yoonu nekk ñu ne non dañ koy politiser comprendre nga su dee ba mu sotti nag ñu ne non maanaam du compétence am du ay mëninam waaw léegi kon ñun d'accord nañu suñu mënin effectivement du mëninu kenn waaye ñun mën nañoo def ay démarches ba mu sotti déjà aussi du loo xam ne état daf koy politiser man parce que état dama jàpp ne ragalul aussi le maire de Dabali parce que aussi suñu commune yi ëppul ci département bi kon ñun lan la ñu état di ragalee bay jël yoon wi di teg pose première pierre di andi société bi Eiffage mu fiy ñëw di rencontre population di waxtaan ak ñoom ñuy fàkk aménager espace boo xam ne fa la ñuy teg seen ay machine pour liggéey juste rek parce que ñu ne politique la xanaa état dafa ñu ragal ñun lu ñu doon ci réew ba état du ñu ragal bay def loolu ça veut dire kon loolu rek war na mën a tax nit ñi gëm ne lii lu am la te day am mais nag bu fekkee nit dafa yor xelam moo xamante ne si peut-être xel mu ñaaw la wala peut-être xelu politicien la di wax ne non dañuy leen di nax dañ leen di politique dañuy bëgg ngeen voter leen mais ñaata élection moo fi am bëri na élection yi fi jotee jaar bëri na avant suñu juddu sax te yoon wi yàgg na fi mais acte yi mel ni mosuñ ko fee posé te ñaata commune ñaata région ci Sénégal ñoo soxla yoon mais élection yu jub si mais est-ce que dañoo dem teg fa lu mel nii kon bu ñu ko tegee fii kon nañ xam ne rek lu war a am la il faut aussi que ñun ñu optimiste ñu bañ a pessimiste man bi xalaat loo xam ne nii c'est le contraire à ce que li nga xam ne moom moo war a am loolu bokk na ci bañ sa bopp nit même bu lay nax sax nangul ne ñu ngi lay nax parce que aussi ku dul rêver dañ naan yow mënoo réaliser dara parce que balaa ngay réaliser dara pour man li njëkk mooy da nga koy xalaat boo xalaatee ba pare nga xool ci nan nga koy doxalee boo xalaatee doxal nga ko nga jéem a fexe nag léegi uti nu loolu di sottee après nag nga dem ci engagement te ñun loolu ci lañ nekk li ci des nag mooy li ci kanam raw li bët bu fekkee dañuy nax wala bu fekkee dañuy politique wala bu fekkee état day kii bon c'est vrai que moom nit ñi dañ ci xam dara en tout cas état continuité la mënoo signé ay convention defar yoon ak société ba pare mu jël ay aménagement def ko def lépp nga ne noonu même bu fi nguur gi jigéen sax benn nguur gi da koy yeggali parce que li programme de désenclavement
ci la bokk mooy PSD. programme spécial de désenclavement mi ngi ci biir PSD bi te de 2024 à 2027. donc loolu kay ku mu doy dara du la doy. et puis nit ñi aussi dañuy dem vers l' information looloo gën. boo toogee ñu lay indil information doo am information bu baax. pour man nit balaa ngay commenter ci dara war nga mën a vérifier xool wala nga gëstu ci loolu. ba am ci wax dëgg yàlla information yu dëgër nga doog a mën a yow taxaw mën see commenter. mais boo ko amul di wax it da ngay wax yoo xam ne nii wax dëgg yàlla waxi ku bëgg ku la dégg. wala waxi maanaam pour lu neex nit ñi. wala waxi jàpp ne ku la naw ci loolu ngay waxee mais du xam-xam franchement. waaw ba tey tamit dafa am benn laaj boo xamante ne aussi jàpp nañ c'est très important parce que commune bi yàgg na population bi dañoo am nostalgie di gis yenn leaders yi mais duñu am sens pour gis leen ndax loolu jeex na ci population bi ba instant bi nii suñu namee maire dañuy gis maire. waaw xam nga loolu moom xanaa ñu yàlla def ñu ñàkk fee nekk Ndakaaru parce que aussi dañu waxan dëgg am nañ ay activité Ndakaaru am nañ ay activité aussi si biir commune bi parce que commune bi fi lañ nekk maire. léegi rek bi ma génnee léegi rek am na ko ma taseel fii koo xam ne xamuma waaye waa Kaba la ñu nuyoo wante ci biti noonu rek waaye ji présenté ko ne ko kii mooy le maire mais li mu njëkk a wax rek ñu waxtaan tuuti mu ne ma li ma njëkk a yëm ci yow mooy oyof gi mu ne ma parce que li ma jaaxal mooy ñu si bari buñ faloo wala buñ kii rek dañuy xaw a jafee gis wala boo gisee du ñu jaxasoo ak nit ñi ak yooyu noonu c'est vrai que bon saabu du fóot boppam mais loolu man jàpp naa ne nit boo bëggee ñu yëkkati la sa kaw da ngay wàccee sa bopp waaw olof daf ne mbootu kawee suufe la donc dara jaru fi ngay yëkkati ko parce que kenn mënul yëkkati boppam yàlla suñu borom moo yëkkati nit te moom si waxam ne buggul kuy maanaam buggul kuy wanewu buggul kuy yëkkati boppam buggul kuy réy-réylu wala kuy mbër-mbërlu parce que li nga yor moom moo la ko jox te ba mu la koy jox daf ko jëlee ci nit jox la ko te dina ko jëlewaat ci yow jox ko keneen kon bu la ko joxee lu fi jar mbër-mbëru lu fi jar réy-réylu lu fi jar wane importance te yow lam la jox aussi ci ay nit la ko jaarale comme yow nit ñi xam la nga doon démb ak li nga doon tey xañ na la nga war a doon suba nit ñi xamuñu ko kon kay yow moment bi nga dund ak nit ñi jàppal ne soo bëggee sa suba rafet nga wàccee sa bopp ànd ak nit ñi parce que mënoo fexe ba nekk au-dessus de la société mënul nekk nit nga loo mënti doon rek nit nga mën a nekk li nit ñi def ngay def da ngay naan ndox da ngay xesanu da ngay dem ci toilette yi da ngay lekk da ngay naan donc après léegi yow lan nga ëppalee nit ñi lu dul loo xam ne ni dañ la ko jël rek takkal la ko ne lii nga lan moo la ñu wutee ak nit ñi lu dul li ñuy wax tur boobu noonu te tur boobu judduwaale wuñu ko te it duñ ko deyaale bu fekkee ne gudd nañ fan duñ ko deyaale parce que kon nañu waxante dëgg kon jarul ñu yëkkati suñu bopp parce que aussi population bi jàpp naa ne commune affaire de proximité la politique de proximité la boo jegul askan wi ku leen la maire nga da lay nax maire mën naa wax ne comme boo ko jël ci baatu français rek daanaka baatu français maire yaay la tey boo nekkee yaay njaboot gi yow la ñuy gën a jege parce que ab maire dafa ëpp sax tey mën naa wax ne popularité président de la République parce que président de la République c'est vrai que président de la République de tous les Sénégalais nga mais da nga sori askan wi mais maire yow yàgg na jege askan wi képp ku ñuy fal yàgg na jege askan wi kon yow mi nga xam ne yow dem nga ba ñu fal la nga nekk maire war ngaa xam ne yow tey lenn rek moom moo la dese mooy wàcc askan wi xam seen i jafe-jafe parce que nit ki boo xamul problème mënoo koo régler nit ki balaa nga koy ñawal da ngay jël mesure am te jël mesure am ñun jël mesure askan wi mooy waxtaan askan wi jaxasoo ñoom di dégg li baax ñu koy wax lu bon ñu koy wax ngay dajale lépp boo demee xool exactement nan ngay war a mën a fexee saafara ci li nga xam moo fi nekk ay jafe-jafe. ok merci beaucoup monsieur le maire xam naa dañuy tëj rek lan ngay tëjee ci wàllu askan bi li nga xamante moom ngay dénk sa askan quant à ñoom puisque ñoom dénk nañ la yow lan nga leen dénk. waaw askan wi di leen dénk lenn rek mooy patience doomu aadama da ngay am patience mooy da ngay yaakaar ba pare mën a muñ maanaam fii amul lenn loo xam ne dafa koy sotti yàlla suñu borom dafa yor lépp mën lépp borom kun fa yakun nekkal mu nekk mais bi muy bind tey asamaan ak suuf xëyul rek bind ko te mënoon na ko def mais par étape la ko defee léegi nag étape bi mu ko def noonu tey ñun en tant que doomu aadama ñu yor loo xam ne dañ ne genre maanaam nguur la maanaam comme ni ko yàlla xam ne dañuy copp yàlla ne dafa copp ci nguuram jox ñu yor ko kon askan wi nga xam ne aussi ñoom ñooy suñu ay administré maanaam ñun ñooy seen kilifa ci zaahir askan woowu nañu am patience nañu comprendre xam ne ki ñu fal nii nag maanaam du yàlla nit la comme ñun
ay mbébét la ñu am di ko wax muy wuti léegi nag li muy wuti même buy ñëw sax mënta doy ñëpp dañu xam li ñuy def mooy lii mooy priorité ñu def ko aussi ki nga xam ne fal nañ ko ñu jàppale ko maanaam bañ ko fakastal accompagner ko xam ne aussi kenn gënu ko bëgg ndam loolu mooy patience bi benn côté bi aussi am yar am éducation parce que gis nga tey bu fekkee ne yar dañu jàpp ne xale rek la ñuy wax ne xale bi yarul mais yar moom nit da nga ko war a am te yar bokk na ci li njëkk na mooy savoir vivre maanaam xam la mooy àdduna boo xamee àdduna am nga yar am na yoo xam ne nii da nga gis ne ñu judd amuñ papa amuñ yaay seen fekk seen waajur yi génn na àdduna wala sax seen waajur yaa ngi fi te yaruñ leen mais ñoom da ngay gis ne ñu ne noo ki yàllaa ko yaral boppam mais yàlla du yar kenn xam nga yàlla du yar kenn mu ne yàlla mais nit da ngay maanaam nit boo xamee am na loo xam ne savoir vivre rek boo xamee àdduna rek yàlla mën na la dimbale ci lu bari et puis di nga comprendre lu bari ñu xam ne dara xëyut sotti ñu xam aussi que ni collectivités yi nekk mooy communes yi nekk du commune yi am doole am population yi parfois dañu war di ñëw di renseigner wu di ut information parce que fii mënuñ fi nekk di nëbb lenn ndax liñ fi yor ñoom ñoo ko moom mais kenn ku ci nekk ak bëgg-bëggam parce que commune lañ yor jafe-jafe ndox dina fi am jafe-jafe courant dina fi am jafe-jafe yoon dina fi am ak yeneen jafe-jafe mais kenn ku ci nekk bu jàppee ne moom lii ku daf ko war a am wala keneen am na ko te moom amu ko maanaam kii dafa leen xaj ànd ak kee fekk na du loolu fekk na buñ sañ ñëppay am waaye nag comme ñëppay am te ñun amuñu lu daj ñëpp dañuy fexe ba luñ am rek xool ñu ko jox loolu it suñu borom li ñuy wax rek moom ki maam ki suñu borom tànn ne li ñuy am nii fii la jëm loolu ala kulli alin fa la jëm waaye it bu fekkee yàgg gi ban nañu fi ak wér gi ak sago si gëm naa ne dina daj parce que fii commune bi boo fi xool bi ñu démarré en 2006 Kaymoor rek fi amoon courant 2010 ci sa Kaymoor après bi ñëwee ba 2020 nga gis ne affaire bi yokku na tey 2024 lañ nekk tey gis nañ ne mën naa wax ne tey bu ñuy lim dëkk yi amul courant ci commune bi ñaari dëkk la te ñaari dëkk yooyu aussi mën naa wax ne loolu vieille doléance la parce que loolu résoudre na tey mooy Kër Ali Diango ak Vélingara te Vélingara mën naa xam ne tey ay poto lampe dina fa ñëw tey pour électrification Kër Ali Diango it fekk une semaine wala 2 semaines kon mën naa xam ne à l'unanimité ñëpp am nañ te bu njëkk ñëpp amuñu woon waaye tey 2010 ak léegi nag ñëpp am nañ te ñi am sax da ngay gis ne ñoom ñoo mujj am mais daanaka même installation yi ñu am moo gën ñi njëkk am boo xam ne parfois alof naan te ñi naan séddale taamu yaa si kuddu yu njëkk yi ñi naan kuddu yu njëkk yi mais kuddu yu mujj yi mën na gën kuddu yu njëkk yi aussi dafa day am pour wax rek ne nit ñi dañu am patience xam ne kenn ku nekk la nga war a jot di nga ci jot et puis muñ xam ne aussi dañu nekk ci réew mu amul doole Sénégal du réew mu am doole tey dañ koy wax rek politique de la jeunesse bi aussi dinaa fi ñëw xaj na peut-être émission bi jeex na mais pour gën a sensibiliser jeunes yi ñu xam parce que man maa ngi toog fii mais yàlla dimbale na ma dox naa de dox naa bu lu bari sax gis nga dama dox xam nga dox ku génn Sénégal dem ci ay réew yu bari laa wax di nga kon mën naa ne bu dee jàng rek mokkal nga ngay ñëw Sénégal di gis la fi xew dem feneen di gis la fa xew mais bu ñu toogee ñu ñuy gëmloo yenn ci biir réew mi non réew mi mën nañoo toog du ñu liggéey muy dox mën nañoo toog fii bu ñu exploité pétrole bi lii mën nañoo def nangam réew mi lii war nañ ko def loolu dañuy nax rek il faut aussi ñu bañoo gëmloo nit ñi loo xam ne lu mënta nekk la amul benn état boo xam ne dañ naan yaa yorul sa réew mi liggéey déedéet mënul ne dañu gëm ne jeunes yi dañu war a liggéey c'est vrai mais man dama koy wax tout le temps dama ne Sénégalais yi bu ñu liggéey sax parce que dañ leen jox liggéey sax mais duñ ko jël au sérieux fii koo fi jox engagement liggéey du ko respecté d'ailleurs loolu manque d'éducation la manque de savoir vivre la fa la commencé parce que développement du réew ci xel la ak ci jikko mais bu jikko ji développé woo maanaam nga xam ne lii engagement la boo jël ak nit da nga ko respecté da nga ko war a def loolu mën naa see jox exemple démb rek dal na ma ay ñoo xam ne ci commune dëkk am engagement yoo xam ne jël nañ ko ak ñoo xam ne dañ fi ñëw mais respecté wuñ ko te jël nañ seen xaalis fay leen ko ba mu mat sëkk mais respecté wuñ seen engagement li may waxaat rek benn aussi mooy ba ma fi ñëwee rek ànd ak partenaires yi jël benn caméraman mu ànd ak benn monteur mais gis nga xoolal da nga ànd ak ñoom ñu filmer pour ñu mais da nga gis ne liggéey bi jëriñ ko sérieux même kenn ki fii la bàyyi liggéey bi dem Dakar ni dafa am décès fekk amul fekk dafa dem pour taxawaalu ju fekk xamu ci lu mu nekk
nga gis ne tubaab bi après dafa jaax te nga fay ko 1 million francs pour mu accompagner le film def lépp xam nga ñu ne liggéey amu fi mais da ngay dem ba da ngay découragé doo am envie investir nga gis koo xam day ñëw am xaalis investir ko jox ko rakam wala jox ko jarbaatam wala jox ko kenn waaye jël ko dóor xaalis lekk ko ñu ne liggéey amul après di nga chômé ji parce que aussi nit boo joxe nga yàqal ko loolu mujj def da ngay mujj toog boo toogee ne dëkk bi doxul di nga dem ba ñu yor seen alal du ñu ñemee investir parce que boo investir yaa ngi xalaat naan su ma investir ñu lekk ko comme dañ koy lekk naa naa téye suñu alal kon loolu nañu xool ne ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp defaruwaat parce que dëkk bi am na liggéey c'est vrai que ñëpp mënuñu amandoo liggéey ñëpp mënuñu am liggéey mais li fi nekk kës néew na ko ñi nañ ko approprier nañ ko jàpp ba pare jël ko au sérieux xam ne nag réew mu néew doole la xam ne réew yi ñu xam ñoom la ñuy jël bopp den teg bopp nit ñu jiitoo ëpp na junni at ci développement ndax réew moo xam ne président de la République bi ñu ko falee amul dëkk bu jombat courant amul dëkk bu jàmbat ndox amul dëkk bu jàmbat yoon jàmbatuñ aéroport jàmbatuñ hôpital jàmbatuñ poste de santé réew yooyu boo leen falee seen budget mën na dem ci social mën na dem ci yenn secteur mais ñun boo falee président boo fi mën teg fi mu nekk nii dëkk yi amul courant ñu ngi koy xaar te ñoo gën a bëri xaj na suñ commune tey dañ naan dëkk yi daanaka alhamdulilah mais Sénégal am na commune fi mu nekk commune Diamagadio gi rek xaw ma ban commune am na ko wax ne benn dëkk moo fa am courant njaaw benn dëkk fa am courant commune bi donc kon tey bu ñu toogee sax ci loolu aussi ñu gis ne ñun ay jàmbaar lañ parce que ay maire lañ comme ñun mais nan lañ démarché ñun ba suñu dëkk yi presque am électrification à 100% te ñooñu nga gis ne ay village lañ am te benn village lañ am mu am courant wala ñaari village te boo taxee nga gis kenn taxaw fa naan la non non loolu de boo xoolee bon compétence du compétence su état du compétence su maire compétence su état la compétence su état la kay waaye commune bi yemale wuñ ci kon compétence su maire la parce que maire bee ko démarché fu la ak fayda mooy mayee dara kon yooyu pour wax la rek aussi ne la parenthèse la woon rek pour ñu xam ne du même pour compétence su maire yi ñoo koy démarché waaye aussi boo ñëwee ci réew mi comme ni ma waxee sànq rek réew moo xam ne nii li fa manqué dafa bari képp comme man kay moom li fi manqué ni mu baree boo ñëwee nit ñi ne la ah maire dañoo bëgg kat social bi nga yokk ko wala maire dañoo bëgg nangam te yow sa budget mënta def loolu tey ñu bari ñu ngi laaj poste de santé am ñoo xam ne ñu ngi laaj adduction d'eau am ñoo xam ne ñu ngi laaj leneen école yaa ngi ñu war leen clôturer ah ak yeneen nga gis tey ñenn ñëw naan la ah maire dina wax ay doléances yoo xam ne dana leen ne yii yow li nga yor ci budget mënta def sax lii farata ji loolu moo dal Sénégal aussi ah Sénégal li ñu yor ci budget mënta def li nga xam ne mooy problème population yi fii ba kon nañu muñ rek xam ne bu yàggee ñu accompagner ñi nga xam ne ñoom lañ jiital yàlla mën na def jàmm ci réew mi. ok merci beaucoup mais lan ngay wax sama boy bi nga xamante ni mu jóg a door yàgg nga déggante ak moom bon ak bu dee wàllu accompagnement ma ndax yaakaar naa ne yàgg nga ko accompagner. loolu ci waay waaw c'est normal xam nga aussi boo xoolee lii mooy Sénégal parce que nit damay gëm ne li ñu naan il faut que ñu jéem a entreprendre. jéem dara. gis nga nit lépp loo nekk rek da nga koy gëm nekk ci maanaam tey moom ndaw la bu fekkee ne dafa am bëgg-bëgg am yéene ne moom dafa bëgg nekk par exemple reporter mun bu ko gëmee daf ciy réussir bu ko gëmee xam nga nag bu ko gëmul nag laa wax mais bu ko gëmee daf ciy réussir ndax suñu borom bunta bi dafa bari te kenn ku ci nekk loo gëm ne lii nga ne te mën na laa may dara boo ko gëmee aussi boo déggee ñu ne gëm du question nga gëm ne man reporter la non non da nga koy jox ak xam nekk ci jox ko fulla jox ko fayda ba pare nag léegi di ci ñaq noo mën def dañ ci gis sa bopp kon loolu conseil la bu ma koy jox benn côté aussi dañuy rafetlu parce que le fait que mu déplacé wu par exemple nekkul ci commune bi mais tey événement am na ci commune mu déplacé wu ñëw andi logistique am andi ay appareil am ñëw toog fii def ak man benn interview aussi c'est normal ma may ko sax mu waxtaan ak man parce que aussi moom doomu commune bi la war na mën a ñëw tey jàkkaarloog man laaj ma tontu ko ci mbiru commune bi tey kenn gënu ko cee yey waaye ñu nit kenn maanaam ñu nit gënuñoo fexe ubbil waruñoo ubbil kenn suñ buntu ku dul ñi nga xam ne ñoo dëkk ci commune ba pare balaa ñu ubbil kenn suñ seen buntu tey bu Walfadjri ñoo tàllal loxo nga taxaw wax TFM nga tàllal wax mais ki nga xam ne reporter la mi ngi ci commune bi mi ngi def ay effort bëgg nañu xam ko mi ngi yor page am bëgg na page bi ñu koy suivre mu am ay abonné tey kooku lan nga ko mën a jàppale
parce que amul fond boo xam ne da nga ko génne ci commune pour jox leen ko li nga mën mooy taxaw ñu laaj la nga wax leen ñoom ñu dugal seen i page ñu xool ko mu am ay abonné ñu ubbi leen suñu bunt parce que tey mën naa wax ne tey ñii ni ñuy relayer information par rapport ak ñi nga xam ne ñooy presse yi nga xam ne ñooy presse nationale bi dafa wute parce que dem maa nga wax démb sama benn xarit ma ne ko di xoole presse bi ñu ngi toog gars yi ngay gis ñu toog ci plateau yëpp di wax ma ne ko c'est des hommes d'affaires c'est des businessmen ce ne sont pas des journalistes parce que da ngay gis tey ki fi toog ci télé bi di wax lu muy wax mooy bëgg lu neex nit lay waxee wala muy wax pour leble wala muy wax pour fay bor ci yooyu rek lañ nekk après bu ñu fa jógee ñoo dem ci bureau direction ci ñoo dem ci bureau DG yi ci bureau ministre yi pour dem pour encaisser leen ça veut dire que loolu pour man c'est de la malhonnêteté c'est de la malhonnêteté ils sont malhonnêtes ces gens-là parce que tey image bi ngay won Sénégal yi toog di wax li nga wax gëmuloo ko tu es un hypocrite naa fekk nga billahi li may wax dama koy wax te ragaluma ci li may wax journaliste yi si bari fii ay naafeq lañ ay hypocrite lañ xoolal bu ñu toogee fii xaalis la ñuy lijjanti ku leen jox xaalis ñu taxaw xasal leen nit parce que aussi man ci temps bi laa dëkk il faut ñu wax dëgg mais Sénégalais yi ragal nañ taxaw wax leen yenn nii nga bàyyi nga toog sa plateau télé toog di wax lu leen neex suba yaa ngi ŋàññi kii suba yaa ngi défendre kii suba bu kii joxe dara nga taxaw xaskale c'est que loolu baaxul gis nga nit booy liggéey professionnalisme mënul weesu ko yow nga constant ci li nga ne nga xam ne ci kenn mu laa dévier mais dañ jàpp ne ab journaliste lu mu wax rek dëgg la mais journaliste nit la comme ñun mais ñun suñu biir am na ñoo xam ne nii amuñu ngor am ñoo xam ne amul luñ gëm mais mën nga jàng am sa xam-xam te fekk amoo ngor amoo loo gëm léegi nag yow boo amoo ngor amuloo ngor amulu loo gëm mais saa yi nekkul ne booy wax la ngay wax rek nit ñi dañuy jàpp ne li ngay wax dëgg la mooy li may wax rek wax pour leble wax pour fay bor ak wax pour lu neex nit ci loolu nag pour man loolu du journalisme journaliste da nga war a gëm sa bopp li ngay def nga defal ko pour askan wi parce que askan wi ñoo leen di suivre am na ñoo xam ne utuñu wuñu information fenn furul toog jàkkaarloog télé ngeen leen ne ko bu toogee war ngaa mën a wax loo xam ne nii lu dëgg la war ngaa mën a au moins wane le bon exemple mais ñu jàpp ne li ngeen di wax yëpp dëgg la fekk li ngeen di wax yëpp ñu ci bari la ñuy wax am na lu tax ñuy wax seen intérêt personnel moo tax ñuy wax ça veut dire que actuellement nii xaalis moo yàq àdduna bi moo yàq jamono bi tey kon occasion la pour ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii nekk tey des jeunes bëgg a nekk ay reporters yor seen chaîne YouTube xam nga yor seen ay page mais ñooñu tey ñun war nañ mën a communiquer jàllale suñu information si ñun parce que tey man le maire de Keur Mor su ma toogoon tey woo benn journaliste tey ne ko dama bëgg tey mu dalal ma ci chaîne ci seen benn télé pour wax li muy njëkk xool mooy bu ma defee émission pare lu ma koy jox wala soit que man exactement ñaata laa ko jox pour mu mën ma permettre man ma jaar foofu noonu pour jàllale suma message mais loolu est-ce que loolu pour yow loolu est-ce que loolu jaadu na xam nga lu jaaduwul ça parce que aussi dañu waxoon dëgg parce que aussi ci nit ñi la am na koo xam ne day bëgg dem wane boppam wala wax dara wala fay bor wala lebal kenn bor fay xaalis pour ñu invité ko pour mu ñëw pour mu wax te yow aussi mi nga xam ne dafa leen ni kii daf lay fay pour mu ñëw pour wax yow yaa njëkk a bàyyi éthique ak déontologie journalisme parce que loolu taxut a jug journal léegi nag yooyu moo yàq réew mi daal la ma wax ne dañ ko war a formaté defaraat nit ñi yaraat nit ñi te loolu suñ génération bi dañ ko dépassé nañu yar xale yi nga xam ne nii ñoo dugg école bees xam ne lan mooy gëm sa réew xam ne lan mooy honnête xam ne lan mooy am ngor gëm sa réew yaa ngi dégg xam ne lan mooy wax dëgg ak dignité yar leen ci loolu buñ ko defee au moins dañuy réussir suñu société mais bu fekkee ne li ñu nekk nag lañ bàyyi rek nii même génération ñooy continuer booy yaakaar nañ ne fenn dara new ci yaakaar nañ ne xas nit dara newu ci yaakaar nañ ne sosal nit dara newu ci yaakaar nañ ne saay pour wax lu neex nit pour nga am fa dara ci moom dara newu ci saay société bi yàqu na lu fi des donc kon franchement sëñ Saliou dañ lay encourager di wax aussi ni nga bàyyi xel li ñu wax noonu parce que tamit mbir mi li nga nekk nii dafa xaw doy waar de waaw c'est vrai que bon yéen ay jeunes ngeen da ngeen doog a démarrer mais tentative yi dina bari da ngeen gis lu nekk mais gëm-gëm rek parce que Sénégal yi da ngeen dem ba mujj gi lu dul dëgg du yàgg am na fi télé yu bari ak rajo yu bari yoo gis nii xoolal tôt ou tard fii quelques années day gis ne ñoom xoolal dañuy dem suulu parce que moom xoolal mbir mi bul sonn dëgg yàlla moom lay àndal munoo fay nekk nag di yàq di sos di fen di indi ay problème di créer ay musiba naaru laay ba pare bëgg fekkoon ne di nekk non munul nekk dëgg ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour dëgg rek nekk ay journaliste xam ne dëgg rek leen tax a jóg di wax dëgg di defar et puis lépp lu ñuy indi ñu indi luy defar bu fekkee nit wax na luy yàq wala taal réew mi sax ñu jël ko xam nga tey censuré ko ñooñu moom yàlla mën na leen dimbale ñu nekk fi di continuer di dem
waaye ñi nga xam ne moom lu bon a leen tax a jóg xoolal tôt ou tard mu sonn tàkkum boobu la rek teel fay waaw kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax di leen remercier bu baax di kontaan di leen ñaan yàlla réussite di ñaan yàlla aussi ñu fekkee waat ay déwén ñu dajawaat fii wala ci yenn barab defaat ay émission yoo xam te ne si yu ëpp solo yu ñu wax nii la di jégalu aussi ñëpp parce que liñ fi wax bari na waaye xam nga doomu aadama moom booy wax li nga sentir rek ngay wax donc waxeewuma parce que dama ciblé kenn mais dafa am loo xam ne nii aussi man moom laa sentir aussi moom laa wax li ne ci man laa génnee donc joxuñoo baaram kenn da nga wax nag parfois li ngay wax bon mu neex nit ñi li nga wax aussi loo wax juum ci si wax di nga wax aussi li nga wax it nit ñi rafetlu ko mais maa ngi ñaan yàlla aussi li ma wax mu nekk loo xam ne lu nit ñi di rafetlu lay doon bu fekkee am na njuumte aussi ñu jéggal ma bu fekkee ne aussi am na loo xamante ne si waroon nañ ko wax te waxuñu ko aussi ñu xam ne mënuñoo wax lépp kon ngeen di jaajëfal bu baax a baax di leen dox dig daje ba beneen yoon. jërëjëf merci beaucoup monsieur le maire ok merci beaucoup sëñ Saliou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ok di remercier aussi monsieur le maire parce que it vraiment bi ma la waxee bon wax naa la ne du disponible sax mais su ma incha allah dinaa dem ñu jàpp ci pour que mu mën a jàll quoi parce que ay noonu lañ jàkkoon bu ñu demee foofu mu def reportage am donc mu ne ma nan la ñuy def ba gis monsieur le maire ma ne ko loolu du problème aussi ça fait l'occasion parce que tey it comme partenaires yi ñëw nañ tey donc bu ñëwee def na filmé na fii jël na ay vidéo quelques vidéos doo ko ñëw def interview bi donc aussi dañ lay sant bu baax di la gërëm ci disponibilité bi parce que tey yombul quoi vraiment xam na trop mais aussi sëñ Saliou aussi kenn du yow dañ lay sant aussi di la gërëm donc di la ñaanal jàmm yen bi nga xamante ne yen nga ko mu diis trop yàlla wàccale ko ci jàmm donc askan bi nga xamante ne aussi ñoom ñoo la dénk donc ñu fi lañ dëkk xam nañ li fi nekk bu baax diis na diis goo xamante ne sax yaakaar naa ne ñun ñi nga xamante ne aussi peut-être ñu ngi fi dañuy dégg lu nekk mais aussi lépp daal li ñuy wax RAS rien à signaler pour l'instant da lay ñaanal yàlla mu continuer ci jàmm merci beaucoup sëñ Saliou donc di la ñaanal aussi yoonu jàmm vraiment ok merci beaucoup